أسير مع الأبرار هنا أسير وزلنا العداء أني هناك أسير أسير مع الأبرار حين أسير وصلنا العداء أني هناك أسير من أسير ما يدخ عندك غايو باخي ci waxtu wi ma àndeek tubaab bi di dox waaye ñoom tubaab bi wala moom tubaab bi wazanna mi ngi njortu ne jamono yooyee ma dox di ànd ak ñoom prisonnier la bu nu jàpp kon asiiru maa ngi dox ànd ak gaay yu baax yi maal abraar yi xiina asiiru ci waxtu wa nga xam ne ca laay dox di ànd ak ñoom waaye ñoom ñooñu di tubaab bi wala moom moomu di tubaab bi wazanna la ida mi ngi njortu wala njortu na moom noon bi annii ne man Sëriñ Tuubaa hunaaka ci jamono yooyee ma ànd ak ñoom di dox asiiru ab prisonnier la ndax foofu Sëriñ Tuubaa da ko jinaasal maanaam dafa am jinaas ci ñi nga xam ne xam nañu aroot bu ñu xoolee asiiru gu njëkk gi ak asiiru gi mu daanoo ñoo bokk nuñ leen di bindee waaye bokkuñu lu ñuy tekki مسيري مع الأخيار لله بالنبي وما لي لغير الله أعود مسير mu ne masiir yi sama dox maal axyaar yi ànd ak tànne fi yàlla ya lillaahi ñeel na yàlla bin nabi ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa maa lii li gayrillaahi awdu masiir mu ne déet nag mu may ñeel mukk benn jéego kudul yàlla kon daal Sëriñ Tuubaa ne ci tukkeem bi ak génn gi mu génn néegi Mbàkke Baari yàlla rekk la ñeel ngir bëgg a liggéeyal xayrul xalqillaahi di sallallahu alayhi wa sallam يسير بي الجاذب يسير بي الجاذب الذي قادني إلى كريم عليه ما أروم يسير بي الجذب الذي قادني إلى كريم عليه ما أروم yasiiru biyal jazmu dana ma yóbbu ñoddi ga alladi ba nga xam ne xaadani moo ma wommat wala wommat na ma ilaa jëme ca karimin alayhi aji tedd ja ci moom maa aroomu yamiiru lépp loo xam ne nag dinaa ko sàkku dina ma ko yombalal mu ne kon dafa mel ni Sëriñ Tuubaa mi ngi wax ci bayit wile taxañ gi ko suñ borom taxañal yoonu gaa yu baax ya moom lay géndeeku ci bayit wi mu ne kon yasiiru dana ma yóbbu biyal jës bu muy ñoddi ga la nga xam ne moo ko taxañal yoonu gaa yu baax yooyu allazi qaadani ilaa mu wommat ma nag jëme ca karimin ku tedd ka wala aji tedd ja te lépp loo xam ne kat sàkku naa ko maa aroomu yamiiru lépp loo xam ne dinaa ko sàkku nee na dina ma ko yombalal شكوري بأقلامي وقلبي وجوثتي لمن كان لي بالجود وهو شكور شكوري بأقلامي وقلبي وجثتي لمن كان لي بالجود وهو شكور من يكون شكوري sama cant bi aqlaami ci samay taalif ndax dafa tudd baatu taalif waaye kon lim ci bëgg a wax rek mooy xalima ya la muy bind kon sukóor yi bi aqlaami sukóor yi sama cant bi aqlaami ci samay taalif ndax majaaz la wa jussati ak sama xol ak sama yaram liman kaana lii bil juudi wa huwa shakuru kon liman kaana lii kon ñeel na ka nga xam ne moo ma nekkal ci tab wa huwa shakuru te moom day ku doylu la mooy suñu borom subhaanahu wa taala mu ne kon sama kent daal ak samay taalif sama xol sama jëmm ñeel na yàlla mi nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moo ma defaluk tab lu ma ko ñaan mu may ma ko lu ma ko laaj mu jox ma ko kon moom yàlla day ku doylu la ndax soxlaalul kenn dara bu ngeen xoolee it mbokk yi xasida gi taaru gi mu taaru ak rafet gi mu rafet tax na Sëriñ Tuubaa bi mu tàmbalee ci asiiru
bu ngeen xoolee asiiru ma al abraari xiina asiiru wa sanna al ida ani hunaaka asiiru bu ngeen xoolee ne asiiru gi mu tàmbalee xasiida gi bayit wi moom la ko tëjee masiiri ci ñaareelu bayit wi la bayit woowu tàmbalee muy masiir maal axyaarillahi bi nabi wa maa li li gayrillahi awdu masiiru bu ñu xoolit foofu ne masiiru la way wi daanoo yasiiru biyal jazbu alladi qaadani ila karimin alayhi ma aroomu yasiiru moom it yasiiru la jeexee shukuuri bi aqlaami wa qalbi wa jussati liman kaana lii bil juudi wa huwa shakuur ba tey moom la jeexee te loolu sax xëy na bokkul ci norme yi nga xam ne moom mooy norme yi way waaye loolu ak mën a bindam da caa feeñ waaye it jekku gi nga xam ne jekku woon na ko way daa bokk ci kiimtaan yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa daana ko bindee te loolu sax bokkul ci ay norme yu way maanaam ñi jàng arut xam nañu loolu daa bokk ci ay kiimaanam moom Sëriñ Tuubaa ci ni muy bindee ak ni muy taggee sallallahu ci ni muy wéetale suñ borom subhaanahu wa taala ak ni muy taggee sallallahu alayhi wa sallam loolu day feeñ ci ay mbindam mu bari loolu ay jinaas ak li ci aju نصوري وتأييدي وحفظي لدى العداء من الواسع الوهبي فهو نسيره نصوري وتأييدي وحفظي لدى العداء من الواسع الوهاب فهو نصيره kon نصوري samay ndimbal wa ta'yiidi ak sama wéeruwaay wa xifdi ak sama sàmm la dal ida fa noon ba min al waasi al wahaabu fa huwa nasiiru mi ngi bàyyi ko ci yàlla may aji yaatu ja di mayaakoon te moom yàlla day ku baaxoo taxaw ab jaamam la waaw mu ne kon ndimbalam ak wéeruwaayam ak sécurité am ca noon ba ca tubaab ba mi ngi bàyyi ko ci suñ borom mi nga xam ne al waasi la al wahaab la te yàlla moom kat aji dimbale ak ab jaamam la kitaabun kariimun min kariimin mukarramin li abdin kariimin lil xadiim yamiiru kitaabun kariimun min kariimin mukarramin li abdin kariimin lil xadiimi yamiiru kon ku xam Sëriñ Tuubaa xam kook alquraan moo tax laata xasida gi jeex ndax xasida gu gudd la waaye mu mel ni rek Cheikh Baye bi tey ak waa Waxda dañ cee jël lu tolloog juróom-ñaari bayit muy ñaari bayit yi nag Sëriñ Tuubaa mi ngi ci tagg alquraan mi ngi ko ci way mi ngi ko ci bàkk mu ne kon kitaabun téere ngi nii bu tedd bàyyi ko ci ku tedd muy sunu boroom kay aji tere la ja li abdin karimin ñeel jaamam bu tedd ba di muhammad sallallahu alayhi wa sallam lil qadimi ka nga xam ne dina xontu liggéeykatam ba wala nga taqdim ko ne li abdin karimin ñeel jaamam bu tedd ba di muhammad sallallahu alayhi wa sallam yamiiru dina xontu lil qadimi ñeel liggéeykatam ba di Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu kitaabun مجيد من مجيد مماجد لعبد مجيد للكفور يذير من كتاب مجيد من مجيد ممجد لعبد مجيد للكفور يذير كتاب مجيد كن القرآن lu tedd la lu màgg la bàyyi ko ci ku màgg te ku màgg moom moo la màggal wala ku tedd moom moo la teral li abdin majidin ñeel jaamam bu tedd ba nga xam ne yadiiru lil kafuuri wala yadiiru dina alak lil kafuuri yéefar ya moom it nga taqdim ko mu mel ni kon mbokk yi loolu la ñu ñëwoon tey ngir nab nabi ci ak yéen di leen balu àq te di leen bal àq di ñaanal ñëpp macha allah di ñaanalaat bu baax suñu sëriñ suñu yaakaar Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu yàlla nañu ko yàlla fayal yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem di jaajëf lu baax a baax Cheikh Baye bi tey ak waa Waxda ak mboolem ñi koy jàppale suñ borom sàmm ko moom it
waaye it lépp loo xam ne bëgg na ko ci aar yàlla defal nga ko. mu nekkoon seen mbokk Abou Moussa Imam Yali ci seen rubrique Waqf Ma'al Kalima. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. أسير مع الأبرار هيدا أسير وزلنا العداء أني هناك أسير. أسير مع الأبرار هيدا أسير وزلنا العداء أني هناك أسير. أسير مع الأبرار حين أسير وثنى العدا أني هناك أسير. mu ne asiiru maa ngi dox ànd ak gaa yu baax yi ci waxtu wi ma ànd ak tubaab bi di dox waaye ñoom tubaab bi wala moom tubaab bi wa zanna mi ngi njortu ne ci jamono yooyee ma dox